sunu gan Mariama Dramé salaamaaleykum. waaleykum salaam Babacar. yow yaay directrice générale ANCAR, agence nationale de conseil agricole et rural. bu ko waxtu wi mayee dañ wax ci wàllu mbay waaye ci wàllu politique Macky Sall nga féeteel ndax ci jamonoy élection ya yaa jiitu woon mouvement bi ñuy wax mouvement femme sentinelle ginnaaw femme moom fan yi daa bëri coow lool ci réew mi coowal Adji Sarr Ousmane Sonko. luy seen gis-gis ak taxawaay ci coowloog fi mu tolloog kàddu yu ñu dégg bërki démb moom ndaw si joxoñ baaraam Sonko kàddu yam yëkkati njëkk. asalaamaaleykum Babacar maa ngi lay nuyu di nuyu mi ngi ma fekk fii si plateau bi yëpp nga permettre ma nuyu sénégalaise ak sénégalais ak auditeur ak auditrice ñi nuyu yuy seetaan RFM fii si Sénégal ak si monde bi yëpp. di njëkkee suñu kàddu si kàddu jaale waaye jiitu yi di jaale seen mbokk di leen massawu di massawu aussi njiitu réew mi di massawu peuple sénégalais ndax boo xoolee événement yi fi am ñëpp tey ji am na si métit ak naqar di wax nag ñun tey lu ñu fi indi mooy si suñu wàllu liggéey président république président Macky Sall dañ ko fal si programme boo xam ne daf ko jël jaay ko Sénégalais yi ñu jënd ko fal ko démocratiquement si loolu nag mu am si biir liggéeyam pàcc boo xam ne ñun def ñu ko si dénk ndax boo xoolee président Macky Sall bi mu ñëwee dafa jël mbay déjà dès son premier mandat teg ko foo xam ne benn chef d'état benn nguur musu koo am en terme de vision. moo tax man des na ci dellusi. waaw waaye en terme de moyen ma yeggali Babacar. damay wax ndax si yàlla nañu war a waxtaanee ndax il faut ñu définir également les termes de discussion pour waxtaan bi mën ñu jëlee mën a jëriñ réew mi. kon de émission bi yaa ko moom xanaa. moomuma ko ndax tey jii boo xoolee am na yenn points yi nañu tàmbale ci xew-xewu jamono. am na yenn points yi. comme li xew si jamono ñëpp a ngi koy massu ñun ñu bokk si wàllu liggéey tënku si nekk démembrement état ndax tey lu may wax day engagé sama institution bi ndax kenn mënuma dissocier si institution boobu ñun lu ñu war a wax dafa war a tënku si action yi nga xam ne ñu ngi koy def pour maanaam saafara jàngoro sénégalais yi sa président de la république foofu la ñu joxoñ beneen point bi ñëpp ko méttitlu ñëpp si am point de vue mais présentement dëkk bi apaisement la ñu wax apaisement rek dafa laaj ngay wax kàddu yoo xam ne dana dalal xelu sénégalais yi kàddu yoo xam ne li nga xam ne yow yaa ko moom ministre droit yi nga xam ne yow yaa ko moom boo si jàppee am dëgg mais nga apaiser nga teg ko si suuf njiitu réew mi foofu la jëm foofu la woo ñi muy wax donc loolu daal la amoon lu may wax si nuyu di leen sargal. yaa ngi wax apaisement waaye am nañu jàpp ni xëy na li Adji Sarr def bërki démb bokkul ci li dalal yëf yi noo ko gisee. lu nekk en instruction man duma si wax ndax li ma tënk wax naa li ma tënk léegi beneen bi ma tënk suñu kilifa diine yi dañu wax ne nañ noppi nañ wax apaisement sama bokk si seen njaboot kon warul li xotti seen ay tëral man warul jógee ko si man te sama président aussi defu ko waxu ko. Adji Sarr ci wàllu boppam génn donte sax ne nga ci wàllum instruction la mbir ma nekk doo ca yëkki kaddu ndax da am li la lié ak sa institution bi nga xamante ne ci nga bokk waaye Adji Sarr ci wàllu boppam ak kaddu yi nga xamante ne yëkki na ko ak niñ ko gisee muy jigéen ni yéen loo ci xalaat. Soge loolu nee naa la mënuma ko commentaire ndax tey apaisement dafa dem dans le sens ñu luñ si xalaat niñ ko gisee duñ ko wax ndax suñu gis day influencer te dafa nekk en instruction. ndax Sénégal dañu war a xeex benn affaire mënuñu indi développement mënuñu indi paix tant que institution yi nga xam ne moo ŋànk réew mi institution yi dooleel lañ ko njiitu réew dañ ko war a dooleel institution la mooy président de tous les Sénégalais tey li fi xew ku jóg saaga à travers les réseaux sociaux loolu dëgër a réew ku ko def ëllëg di ko def sa ligne de politique ëllëg dina la dab sa loolu day taar réew mi lii gën a taar réew aussi institution comme justice kooku dañ ko war a bàyyi indépendante mu def liggéeyam kooku aussi mënuñ un dossier en instruction ñu jël ko si mbéy mi. waxuñu ñu xuus ci dossier bi xuus ci enquête bi waaye en tant que jigéen te nga jiite woon fi lu ñuy wax mouvement femme sentinelle jigéen nekk ci diggante moom Adji Sarr moomu jigéen opposition bi jàppale wuñ ko yéen ñi ne ci nguur gi bu fekkee tamit da ngeen ko bëgg a bàyyee boppam noonu mu wéet
ak itam est-ce que méngoo nag li ngeen gëmlu nit ñi ba wax léegi ne yéen fu jigéen tolloo ci diggante rek da ngeen war a taxaw aar ko ñàkk ko. bien sûr mais loolu Babacar aar ko ñàkk ko yaakaar naa ne kooku c'est le devoir de tous les Sénégalais ndax tey jii lépp lu ñuy war a éviter ci affaire bi mooy affaire de jurisprudence ndax tey jii boo xoolee Sénégalais jéego yi ñu jéego ba yegg ci tey ci wàll bi en termes de droit de la femme bañ jooyee ci ay événements yu malheureux yi fi am tey jii dañu wuyu ci tegal ñu benn loi boo xam ne dafay ñëw pour daan ñi nga xam ne ñoo violé ñooy violé nit ñi la loi sur le viol. léegi nag problème boobu point boobu dafa nekk loo xam ne li laxasu ci mbir mi moo waral tey yenn commentaires yi nit mënu ko di jël di ko def di ko gàddu liñ mën a daal woote mooy nañ bàyyi justice mu def liggéeyam su yoon defee liggéeyam su boobaa liy dëgg dina feeñ mais tey jii ñu mënuñoo wax nañ jàpp kii. nañ jàpp non xam nga lu tax duñ ci d'accord réew mi daa fees dell ak i kuréel yoo xam ne dañuy défendre jigéen ñi ay réseau Siggil Jigéen ak yeneen yoo xam ni bu yi musaana am naam yoon day def liggéeyam waaye dañ naan taxaw yëkkati ci seen kàddu am ci taxawaay waaye bii ñëpp waaf looloo jaaxal ñëpp muy yéen ñi politique jigéen ñi ak ñi jiite ay mbootaayu jigéen yi daan xeexal yeneen jigéen waaye Adji Sarr mi moom kenn xeexalu ko. mais Babacar waaf am na yoo xam ne il faut qu'on évite la justice populaire waaf kenn waaful problème bi mooy li am solo mooy def nañu benn militantisme de genre bi tax Sénégal am ay outils am ay arguments yi nga xam ne mën na jox jigéen ak xam ak yelleef. militantisme de genre boobu dañ ko nemmeekuwul ci mbirum Adji Sarr bi. mais les conditions sont créées par exemple tey jii ñëw naan jàpp naa ci parti bi sur un dossier en instruction de justice loolu dafa teguwul maanaam ndax il faut ñun ñu militer pour vraiment une justice forte loolu mooy. indi mais jigéen ñi Benno Bokk Yaakaar ak yu Macky 2012 ñoom yëkkati nañ kàddu ci mbir mi yow nga ni bëggoo cee xuus kon àndoog ñoom ci seen taxawaay. Babacar de xam naa yaa mën a dugal nit dama ne la. un dossier en instruction man Mariama Dramé tënku ci këru kilifa diine yi seen njaboot ñu wax ni apaisement na am tënku ci président man duma ci wax li may wax ci mbir moomu daal nañ bàyyi justice mu def liggéeyam bu justice defee liggéeyam dëgg dina génn nañ am confiance suñu justice su pays ndax mënuñu am pays boo xam ne institution yi gën a am solo dañoo nërmeerlu loolu daal laa am ak regret ni ñu traité dossier bi da bëgg ko def justice populaire loolu wax dëgg yàlla rafetlu ma ko. ëllëg bu dossier wu viol présumé amee est-ce que kuréelu jigéen ñi danañ am courage def nañu doon defee te bii defee wuñ ko noonu. loolu koy Georges man damay tontu njëkk fii kay dossier viol bu fi amati bu benn kuréelu jigéen toog naan maa ngi toog ci rajo ak télé di wax di défendre kay c'est fini. mais Babacar il ne faut pas ngeen dugg ci benn communication boo xam ne dafay ñëw yàq suñu ak yi ndax kuréelu viol yi ñu doon wax dañ doon wax que justice soit faite. même assistance judiciaire aussi. que justice soit faite. wutal leen avocat ñoom itam. waaw mais boo xoolee ñaari kuréel yëpp kat ku nekk am nga say avocat. waaw mais chaque fois kuréelu jigéen dañuy jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñooy victime de viol wutal leen jàppaleen ci wàllum judiciaire wutal leen avocat mais bi teg lañ ci gis. ah bon noonu la demee. man loolu xawma ko parce que affaire privée la boo xam ne dafa déroulé dans un cadre privé wax dëgg yàlla yoon daf ñu mayul ñu di ci wax. xam naa ne Sénégal institution yi kuréelu jigéen organisé wu nañu benn forme d'organisation boo xam ne ku soxla assistance war nañ la dimbali et li ñuy wax le militantisme de genre doit être un militantisme de principe et impersonnel tey jii booy xeex benn cause boobu warul lié à benn groupe de cible warul lié également ak benn oppression boo xam ne boo ko defee mën na la ci jur nga di ko def mais dafa am des institutions dédiées yoo xam ne mooy seen rôle ñu ngi koy ñoo ko war a def. ñu fàttali sunu gan Mariama Dramé directrice générale agence nationale de conseil agricole et rural ANCAR coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi nag li mu feeñal mooy gone yi ci profito génn ci mbedd mi toj dëkk bi taal ko ndax ñàkk am ci lu ñu jàpp loola fësal cuuneeg lajjug yéen nag Macky Sall mi ànd ak moom du noona waaw kay loolu du ma ko mës a nangu ndax loolu dafa nekk lu nekk
ndax boo moom xoolee ci boppam nangu na ko ba ne dina dolli déedéet cere yokku ñeex Macky 300 milliards président pour Macky Sall xëyug ndaw ñi. boo xoolee tey li am ba des mooy crise bi nga xam ne pandémie bi moo ko waral dafa nërmeerloo état yi gën a ngande si àdduna Sénégal mënul génn si global boobu. dafa fekk ne mais defu leen dara lu am Pastef dafa ci mbiru xëyu ndaw ñi itam. ak am Pastef ak li ñu si def ak soli ndax man tey li ma gën a jaaxal gën ma métti mooy forme de journalisme bi xew ndax journaliste dafa wax les faits tels qu'ils sont commenté ko li ko waral. ñun ngay xas. no xasuma leen mais tey jii ndax dama xam ne am na lu ne fàng kenn du ko jeex. ndax président Macky Sall Babacar président Macky Sall may ma yeggali li nga wax président Macky Sall bi ngay jàppale moo jël kaddu ne li ñu def ci ndaw ñi am na lu ci sooxe ba mu génnewaat 300 milliards tegaat ci taabal ji. dafa nekk un président à l'écoute de son population de son peuple. ndax boo xoolee bi mbas mi amee plan Sénégal émergent dafa def plan PAP 2 accéléré ajusté maanaam tey mbas mi am na secteur économie yi nen merlu nañ ko dooleel. du premier lii nekkul première réaction président si mbas mi de PAP 2 accéléré boobu noonu bi lii amee li ñuy wax ñii gàmmoo ñii raas dem ñëpp bokk si président njaboote ñëpp téye njabootam ne leen lii affaire privée la kenn waxu si muy xool ñi nga xam ne ñoo ngi jooy mu déglu leen indil leen réponse parce que ñëpp doon wax président na wax mais akatee la wax ay nit di njaftu ay nit di jooy di kaas yow nga génnee toog taxaw ak dalam ga ak bëgg dëkkam ak action yu pertinente yi muy tegal mu génnee 350 millions. mais 350 milliards yooyu mu ne danañ ko dégager loolu pour xëyum ndaw ñi la jàppale leen ce qui veut dire que am na li desoon. yow nga ne am na li nga xam ne mu ngi ne fang. kenn du ko jeex. lana ndax li ne fang kenn du ko jeex mooy. ci xëyum ndaw ñi. li ne fang kenn du ko jeex mooy. ba des centaines de jeunes rejoindre. emploi des jeunes du loo xam ne dañ koy ñëw apprécier ko évaluer ko de façon sectorielle. un environnement dafay assainir dox secteur yëpp mun a dox boo xoolee président Macky Sall bi mu faloo moyens exceptionnels yi mettre à la disposition des producteurs maanaam en terme producteurs yooyu jeunes yaa ngi si jigéen ñaa ngi si képp kuy bay mi ngi si acteurs yi ngi si def li fi Macky Sall def si intrant agricole jël jiwu yu baax jox ko baykat yi jël matériel agricole jox ko baykat yi jël li wax conseil agricole gi ma lay wax intrant la tey jii président dooleel ko ñu mën a recruter. non madame yaa ngi jaxase carte gi. jaxasewu ma carte damay wax environnement parce que il faut ngeen mbay mi nga xam ne ci nga yëngu te ñu dénk dama ne Babacar ma ne mbay mi ci boppam nañ jël li ñuy wax Prodac. Babacar danga may ma yeggali am na yoo xam ne pour nga comprendre que mënoo ko analyser de façon sectorielle may ma yeggali nga yeggali mais Prodac nga xam ni domaine agricole communautaire yi ñu waroon tabax ci Sénégal ñu waroon ko tabax ci juróom-benn weer juróom-ñaari at a ngi ni benn dong ci sotti mooy ca CFA loolu mandarga gënu koo rëy ci lajj gi ngeen lajj ci utal xëy ñi ndaw ñi. seen nga emploi des jeunes problème employabilité dafa nekk problème boo xam ne dafa doy waar fait social bu ngande la tey jii li ñuy wax taal bu takk da nga koy xambee fu ne tey jii boo xoolee bépp ministère sectoriel am nga benn volet boo xam ne da nga jël emploi des jeunes def ko au cœur de ta politique au niveau des ministères sectoriels yi nga xam ne ñooy mettre en œuvre la vision du président Macky Sall mu jël des instruments Prodac et parmi les instruments yi président teg pour tey jii permettre produit xale yi ñu am liggéey li si am solo bu am solo aussi il faut mënuñ analyser emploi des jeunes sa xooluñ contexte bi xool tey jii maanaam xale yi lan mooy nekk seen orientation fan lañ nekk fan lañ bëgg ñu jàppale. Macky Sall biñ ko falee léegi toll ci juróom-ñeenti at. def na ñu toll fii ñu toll. tolluñu fi ñu toll Babacar li ne fàng kenn du ko jeex. ndax boo xoolee tey revendication yi bu njëkk heure yii avant jamonoy Macky Sall population yi nekk monde rural ñoo daan kaas awma jiw jaayi ma sama gerte base de sama production. jamono ji moom kenn waxagul jiw léegi tey jii dama ne revendication yi dafa changer de camp li ko waral mooy tey. politique yu am solo yi président def si monde rural bi deuxième élément tey jii mbas mi mënuñu analyser problème bi am tey sa génnee ko si contexte mbas mi est-ce que politique yooyu ndax mbas mi bu amee indi institution barrière indi ay mesures barrières nit ñi toog fi nga xam ne ñu ngi fa toog lu bëri ñu ko daan def en terme d'activité informelle mënuñ ko def ñooñu ñoo génn yuuxu président situation bi jiitu na corona situation ndaw ñi jiitu na corona bu ñu jël corona rek bëgg ko layee président Macky Sall mënul def loo xam ne tey jii kenn mënu ko résoudre si àdduna bi emploi des jeunes foo dem mu nga fa mais président Macky Sall jéego yi mu si def
jël xale yi may leen nopp jël xale yi jox leen ay instruments jox leen ANPEJ jox leen Prodac jël xale yi jox leen moyen boo xoolee DER entrepreneuriat mais justement cadre yooyu yëpp bu fekkoon ne liggéey wa jaaroon na yoon réussite amoon na moom du jëlaat mbir ma dem am benn structure yi nga xamante ne mu ngi ko loger présidence. mais Babacar c'est-à-dire loolu foofu la ñuy xoolee xarañam ak jàngatam ndax buñ jëlee xam nga ko fu nekk tey moyens yooyu dafay permettre ñu mën a organiser structurer emploi des jeunes. ça veut dire na ma ndax demee woon emploi dafa des woon jeunes déedéet àdduna développement yokkutal un développement appelle un développement ndax tey jii buñ jëlee emploi des jeunes créer benn fonds mu structurer ko dina permettre ñu mettre à l'échelle les interventions ndax tey jii xale yi pour ñu jàppale leen ci wàllu mbay mi jàpp boobu dafa war a cibler toute la chaîne de valeur ba ñuy bay ba ñuy jaayee ñu positionner ay jeunes organisé wu leen moo tax may def appel xale yi opportunité bi ñu am musu fi am nañ ko saisir ñu préparer jéem a xool nañ naka lañ ci insérer wu pour régler seen ay activités def seen emploi ndax tey Sénégal boo xoolee mënuñ ko analyser génn ci monde bi développement yi am yépp pays yi mu amee depuis pays européen depuis siècle des Lumières dañu commencé jël mbay bay am surplus transformé jaay kon nag président Macky Sall mënul ñëw fekk foo xam ne tey jii productivité bi demeewuloon noonu il faut ñu régler le problème de la production bay mi mën a yaatu surplus mën a am ñu mën a transformer tey jii wax dëgg yàlla mu am nag yéene boo xam ne kenn mësu ko am vision boo xam ne kenn mësu ko am indi ay activités yoo xam ne ay actions yoo xam ne dafay cibler toutes les filières dem ba industrialisation boo xoolee tey usines yi du yàgg ñu teg ko ci agropole yi am na agropole centre am na agropole nord am na agropole sud nga xam ne production yi gën a am solo excédent bi production bi nga xam ne loolu moom bu ko lim ndax dara génn gu fa mi ngi génn mi ngi génn dafay génn léegi mais c'est-à-dire mënoo xëy daw ne da ngay industrialiser wu bu ko lim Babacar tey jii dama yaakaar ne ci plan Sénégal émergent jàngat bi dafa war a bokk aussi ñu ne yéen itam ñu leen di tàggat ci li ñuy def fuñ jëm ndax tey jii li tax ma accepté ñëw sa émission dama gis ne da nga nekk un grand journaliste nekk un journaliste de complaisance da ngay xool mbir mi fuñ koy kiiwee ñu jeex ko tey jeex bi dafa war a dépasser ñu taxaw rek ci discours rhétorique rek ñii sonn nañu ñii xiif nañu fàtte li nga xam ne def nañ ko fi muy résultat président Macky Sall li mu fi def ba Sénégal di indépendance ba léegi benn chef de l'État musu ko fi def en termes de résultats tey jii ñu ngi koy gis ci monde rural bi di ko gis mi impacté ba ci Sénégal ba ci campagne électorale noo gisee record bi nga xamante ne moom ci wàllu boppam battre na ko lu jëm ci wàllum immigration clandestine des centaines de jeunes yi nga xamante ne fàq nañ di dem foofu laay wax loolu yëpp mënuñ ko def sa ñun ñàkk seen bakkan ci ñun ñëpp mënuñoo bañ a def xale yi tey ji mirage lañ am damay joxe benn exemple am na benn programme boo xam ne ANCAR ñu ngi koy gérer ànd seeg coopération belge ñi nga xam ne am na zone yoo xam ne dañuy def ay aménagement def ndox def lépp dañ ko fa bàyyi dem il faut que tey xale yi yéen ñu mel nii tey communication Sénégal ñun ñëpp koy defar ñuy def benn information boo xam ne day yee xale yi tàggal leen ci war leen opportunité yi nga xam ne am na ci ñu mun fee dem loolu yéen seen liggéey ñun ñu ngi ci mais suñ ko defee tey ngeen wax mu am jiixi jaaxa ci xelu xale yi aussi ça pose problème ndax tey amul jiixi jaaxa de xale yi ngay wax ñoo génn ci mbedd mi taal dëkk bi sama doom yi laay waxal balaa muy neex il faut mu métti ñun ñii suñ leen nettalee fuñ jaar ba yegg ci fii tey jii seen yaxam dina daw tey jii xale yi au moins am nañ nopp ñun buñ tolloo ni ñoom ñu ngi jàng université amuñu bourse dagg suñuy jàng ñoom tey jii bourse yi taxaw na tey jii affaire jàppale xale yi boo xoolee politique yëpp tey ñu ngi siy jàpp boo xoolee jàppale xale yi tey jii créer nañ un environnement bu permettre xale yi ñëw insérer wu si environnement boobu am liggéey xale yi tey jii bu Sénégal tàkkee seen diplôme yooyu ñuy def duñ koy yeggale sama doom yi laay waxal tey jii amagu leen diplôme yi amagu leen li ngeen war a soxla. mais ay xool leen lii seen intérêt et maa ngi saluer parfois maa ngi saluer ay nit a ngi am ay diplôme depuis 2012 ba léegi ñoom ñu ngi naan dañ leen jël. waaw ñu ngi wax nañ leen jël moo tax président 2012 ba léegi 2013 bul mais da nga waroon évaluer balaa ngeen di wax xool ñu si emploi yi ñu créé yaa ngi baab booy yi mais xam nga li nga wax ni dégguñu ko de. non non il faut ñu dégg ka parce que tey ku si yàq sa njàng itam bu Sénégal tàkkee yow foo jëm amoo sa doo am diplôme tey xale yi au moins ñoom taxaw nañu dégg nañu ndax biñ demee ba affaire bi ñuy raas dem bëgg si bokk xale yi dañoo taxaw ne ñoom waxuñu lii kon daal maa ngi woo ñëpp ñu respecter la justice
ndax tey jii dëgëral institution mooy ñu dooleel institution yi ko jiite yëpp président de la république institution la nañ ko foog te wax dëgg yàlla li muy def si réew mi kenn mësu ko fay def. jërëjëf Mariama Dramé directrice générale ANCAR di agence nationale bi nga xam ni mooy agence nationale de conseil agricole et rural jërëjëf mbokk yi ziar Faty Dieng ak gaa yëpp ñu yendoog jàmm.